waaw asalaamaaleykum waa àdduna maa leen di ziar di leen bëgg bu baax a baax di nuyu ñëpp nag ginnaaw bu ñu nuyoo suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi di leen bëgg bu baax a baax a baax di wax nag tey la seen émission live en direct seen émission Ndongo Lo ba faw waaye dañoo xaw a am ay tuuti kalkal parce que à l'instant nii dañoo war a génn nii am fuñ doxantu dem ay yitte quoi moo tax tey xam naa du am tey quoi mais xam naa incha allah si kàttanu yàlla beneen dimanche prochain bi daañu def seen émission Ndongo Lo ba faw live en direct fii ci studio Bëgg Ndongo TV international may tamit lancé affaire rek di yëgalaale fan sa Ndongo Lo yëpp ak waa àdduna beeg waa monde beeg ñëpp ak képp ku bëgg Ndongo Lo ak képp ku tiitaroo Ndongo Lo di wax ni le 16 janvier ñëw na waaw le 16 janvier nag kii di rakam le petit frère de Ndongo Lo muy Mame Cheikh Niang incha allah comme ni mu ko daan defee rek fële ca Pikine incha allah tamit ñu ngi sàkku tamit ku lu koy fas Ndongo Lo tamit képp comme na nga ko daan teewee rek fële ca Pikine rek waaw le 16 janvier moom destination Pikine la deuxième revue na waaw foofu Mame Cheikh Niang oote ko muy tamit koñ ba le 16 janvier tamit di wax tamit fan si na ko ñëpp waajal daal na ko ñëpp préparé wu na ko ñëpp waajal le 16 janvier Pikine la deuxième revue na may ñaan tamit di sàkku tamit ñaan bu baax a baax tamit le 16 ci kàttanu yàlla tamit yàlla nañu yàlla may wér ak fekke ba ñu tal ko waaw koy lancé nag ñëpp monde bi ñëpp waaw di ko jiital nag groupe VIP Mame Cheikh Niang famille international ma leen di ziar waaw di leen ko yëgalaale ñëpp daal waaw ñëpp di wax tamit man Bëgg Ndongo international maa ngi ci biir le 16 incha allah si kàttanu yàlla tamit bëgg naa dem tamit fekk ji Mame Cheikh waaw comme ni ma ko daan teewale rek parce que le 16 janvier à chaque fois moom bu ko ootee moom damay daal di teew foofu ñëw dem tamit teewal ko waaw incha allah tamit maa ngi sàkku tamit le 16 ci kàttanu yàlla man Bëgg Ndongo incha allah fekk maa ngi koy tal di ko tamit fekkee ànd ak wér ak lépp incha allah bëgg naa kaa teewe bëgg naa teewal Mame Cheikh Niang foofu ca Pikine deuxième revue na may bëgg nag waa groupe VIP Mame Cheikh Niang famille international waaw di bëgg nag encore une fois tamit Baye Diagne Nar Cheikh Diagne Nar l'ambassadeur Ndongo Lo 2 fois ma lay bëggee bu baax a baax di la bëggee di bëggee Abdou Thiam di bëggee Soxna Nabou ak tamit ñoom Ablaye Gueye waaw ak tamit ñoom Ababacar Mbaye Thiam sama xarit waaw di ko yëgal nag suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi nga xam ne ndeysaan macha allah yow moom dama naan lépp lu Mame Cheikh Niang masa woote rek yaa ngi ca biir waaw lépp lu Mame Cheikh masa woote rek yaa ngi ca biir quoi lu Mame Cheikh woote rek yow da ngay teew bi yaa ngi ca biir waaw mosoo uute waaw incha allah yow tamit ñu la ko yëgalaale waaw dina wax bis baa noonu sa bis la le 16 lay doon incha allah journée wàccee kaamil waaw ñu di ci woo sëñ Dame Diouf lambaay di ci woo axlu Ndongo Lo ñëpp suñu grand jiiri ñaaw ak ñëpp daal bàyyiwuñ kenn ñoom jàmbee Moussa Giraan ak tamit Assane Ousseynou Seexu yàlla bi ak tamit Ousmane Jordan Fall ñëpp daal bàyyiwuñ kenn daal waaw waa groupe jàmm ñëpp daal képp ku daan am Ndongo Lo ñu ngi la ciy woo di wax ni le 16 la incha allah ak di woo fan su Ndongo Lo yëpp di wax ni le 16 seen bis la suñu bis la bisu ñëpp la bisu Ndongo Lo tamit muy tamit journée boo xam si tamit journée ñaanal Ndongo Lo la am yéen a ñaanal Ndongo Lo waa Amadou yaa ngi online bi bu fekkee yaa ngi may dégg le 16 incha allah waaw bu ko fàttee le 16 Pikine la deuxième revue na incha allah yow tamit su boobaa ma bëgg rek waaw nga taal 4x4 bi indi waaw ñu dugg Pikine waaw daa mel ne Ama sax mi ngi woote xaar ma jël ko Amadou daa mel ne mi ngi woote xaar ma jël ko waaw daa mel ne daw na génn li bëggee ñëpp daal di wax ni gars yi kon ñu xamee ko noonu rek waaw ñu xamee ko noonu waaw Ama waa jaajëf ñu xamee ko noonu rek le 16 moom kooku bis la boo xam tamit fan su Ndongo Lo yi ndeysaan ñoo ko moom ak képp ku bëgg Ndongo Lo ak képp ku teewal Ndongo Lo rek di si ànd ak kan le petit frère de Ndongo Lo bu Mame Cheikh Niang waaw incha allah yow moom ñu ngi sa ginnaaw daal wax dëgg fa yàlla di la bëggee bu baax a baax waaw tey nag dama amoon gan nag sama copine moom Bamba waaw tey yaa ma bëgg a génnee quoi gars yi kii moo yàq seen live waaw parce que moom instant bii dafa bëgg a génnee nii mais amul problème waaw sama xarit la sama copain d'enfance la ñaaka ka nangul mais di wax ni gars yi nag waaw mel na Ama mi ngi woote waaw mais Bëgg Ndongo international waa champion waaw mais maa ngi lay bëggee champion maa lay bëgg maa ngi si jàmm ci loo nekk tey dafa ma laaj quoi kii moo bëgg a génne kii dafa maa bëgg a génne quoi dëgg la waaw moo tax tey laaj bi dama koy xam quoi ba xam naa beneen dimanche prochain dëgg la
mbaa yaa ngi waajal le 16. ci loo nekk nag almay le 16 le sant yàlla 16 rek. da nga am programme ah waaw le 16 nag mooy wàcc le 16 mooy li ñu doon def rek pour nga leen dogaloo rek li ma ko doon def. da nga am programme le 16 loolu le 16 jour anniversaire Sénégal anniversaire Ndongo Lo. allo. léegi le 16 anniversaire waaw Ndongo Lo bëgg mooy ndongo. li maam Cheikh. ah bi maam Cheikh di def. waaw yooyu maam Cheikh loolu moom maam Cheikh moo koy def ci Pikine. ah Pikine la koy defee. waaw di si ñaanal magam. ah dëgg la ndeysaan. ñun nag comme ay fan lañ moom. allo. waaw maa ngi lay dégg waaw. waaw comme ay fan lañ la jour si ñoo bëgg teew. waaw looloo jaadu. moom bu wootee wax dëgg yàlla. def na 16 ans waaw dëgg la. waaw di si ñaanal magam. waaw looloo jaadu. dara lu ñu def lu dul ñëw teew. waaw teew bi moo jaadu. mais à part ça nag yàlla tamit sax Ndongo Lo tamit yàgg sa loxo. waaye ça va nii ça va. ana kaar bi ana oto bi. waaw mu ngi fi avant tout sax dañuy nuyu ñëpp. waaw di bëggewaat ñëpp ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi gërëm suñu ñaari waajur comme niñ koy waxee rek ah. waaw di bëggewaat ñëpp àdduna. waaw champion. waaw bëgg Ndongo international la. waaw di siyaarewaat ñëpp di baaluwaat ak ñëpp. waaw di kontaan ci affaire yi di la wax émission bi am na solo torop. waaw bëggoon naa see dugg sax mais xëy na tey la ko suñu borom dogal. waaw di bëggee. waaw looloo jaadu ñëw toog foofu noonu xam nga. waaw ñu pelloo waaw di def ba mu baax looloo jaadu. mais di seerewaat ñëpp waaw bëgg Ndongo international waaw di famille bi ñëpp maam Cheikh. waaw entourage am ñëpp di ko wax waaw foofu la rek. waaw affaire yi moom. waaw dara jarul yaa xam te séntu asamaan jarul buuxante benn instant. waaw foo toll da nga koy gis. waaw di wax maam waaw di wax maam Cheikh fi mu teg tànkam foofu kese la bu mu yaaxamti bu mu ragal ndax waxu Serigne Saliou laa koy wax. waaw parce que ñun ñëpp ay taalibe Serigne Saliou lañ. waaw bu mu yàqamti waaw bu mu yàqamti bu mu ragal xam ne lépp day baax ba ak Serigne Touba. waaw loolu lañ koy ñaanal moom nga xamante ni waaw di ko ñaanal carrière bu gudd. waaw lépp lu mu bëgg ci carrière am moo ko xam yàlla na ko suñu borom defar ci barke Serigne Touba. waaw ndax ñun Serigne Touba ay taalibe Serigne Touba lañ dañ koo war a ñaanal dooleel ko. waaw bootu ci ginnaawam dooleel ko ndax waaw peccum liir de bu neexee dégg naa ñu ne nday jaatee ya waaw déggoo ne dooley jën ndox la waaye dooley woykat public bi la. waaw moo tax public bi nag danoo war a ñëw bootu ci ginnaawam dooleel ko xam ne kat ginnaaw yàlla waaw Ndongo Lo ñun moom mooy sunu Ndongo Lo ñun ñii nga xamante ni moom la ñuy bëggee maam Cheikh. waaw ndax saa su ne bu wéyee rek sunu xel day dem fu sori. waaw ba tax na moom bu mu yàqamte bu mu ragal lépp day baax barki Serigne Touba. mais maa ngi lay bëggee bu baax bëgg Ndongo. waaw fii la de non loolu waxatuñ ko suñu bis la ñun ñoo ko moom. ñoo ko war a waaw noonu la demee dañuy teew sax Adama moom Adama am Cheikh. waaw mu ngi fi. mu ngi fi moom mu ngi si jàmm. mu ngi si jàmm bu baax a baax. waaw di wax émission bi am na solo nag waaw bëgg Ndongo Lo international famille bi gars yi dañu war di dugg si affaire yi xam nga waaw ndax ñoom mën a doole waaw. tey dama duggoon ne pour wax gars yi émission bi tey xam nga kii quoi du am tey mais di ngay daat ba beneen dimanche tey dama war a génn léegi rek. waaw mais waaw
mais noonu la looloo jaadu waaw loolu dëgg la loolu dëgg la loolu dëgg la mais kontaan ci affaire yi de waaw mais affaire yi geste waaw lépp rafet na yaram waaw nga xam ne rek le 16 yaa ma yóbbu nag oto bi. non loolu waxatuñ ko loolu moom féete na boor barki Serigne Saliou Mbacke noonu la demee nag amul yàqalaa de jaajëf de jaajëf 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 ore noonu di Ama la champion di banlieue ndeysaan nekk tamit xale bu am avenir tamit di ko ñaanal ci yoonu làmb nekk tamit xale bu am jom parce que mbër la champion la mais tëdd rek di nelaw parce que day dóor waar wax dëgg fa yàlla waaw day dóor waar ne ci liggéeyam tamit moo rek ak bëri bi laat ba taxul rek ma nga fa def di ko jaajëf baax waxtu bi mbokk yi xam naa fi ñu tàggatoo rek fi dañu yemani dig daje incha allah ba beneen dimanche ma ñëw tamit indi leen seen émission Ndongo Lo ba faw tey nag nekkul woon émission nekkul woon dara dama ñëwoon juste ko rek pour lancer gars yi ni émission bi tey xam naa duñ ko déroulé dañuy xaar ba beneen dimanche ñu doxal ko wéyandi ko parce que à l'instant nii à part de 16h dama war a génn nii am fu ma dugg nii waaw mooy loolu émission bi xam naa du mujjee am beneen dimanche muy jaajëfal ñëpp di jaajëfal leen téléspectateur di nuyu tamit tons ji di may faal di nuyu ñëpp daal ak lu ma woon ñu siibu kon gars yi dañ ko xamee noonu rek dañ ko xamee noonu lañ ko déggee noonu le 16 janvier si kàttanu yàlla maam Cheikh Niang di ci bëggal ñëpp di ci jiital nag ci liggéey bi nag maa ngi ciy nuyu bu baax a baax Ababacar Mbaye Thiam tamit di ko ziar di ziar tamit bu baax a baax Serigne Faye Pa Abdou Thiat la famille de Ndongo Lo Galaye Ndigal Fall Pape Sidi waa Ndar yi ñëpp ñoom Matar Ñanga ñoom Baye Mbacke waaw Bëkka Mbaye su ma limee may juum toute la famille de Ndongo Lo ma ne ci ziar bu baax a baax di bëgg nag suñu jàmbaar ñooñu di waa groupe VIP Mame Cheikh Niang famille international nga xam ne tamit ñooñu ndeysaan lépp lu Mame Cheikh Niang nekk rek ñoom ña nga fa ma leen di bëgg bu baax a baax ku ci mel na Abdoulaye Gueye ku ci mel na Papa Sène ku ci mel na tamit Soxna Nabou ku ci mel na Abdou Thiam ku ci mel na Modou Sylla Soxna Ndeye Fatou Ngom borom Touba su ma limee damay juum parce que macha allah VIP dama sakkat may ziare ñëpp di wax ni yàlla na yàlla may fekke ak tal ba beneen dimanche rek incha allah dimanche bi di ñëwaat ni ma ñu defal leen seen émission live and direct émission Ndongo Lo ba faw kon gars yi caaw caaw dox daje incha allah ba beneen dimanche jaajëf di wax tamit gars yi quand c'est important c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé de mission déggal jubal leeral toujours copier mais jamais égalé waaw mën nga ko pirater mais waaw mën nga savourer mais c'est pas la même waaw télé askan wi télé bi am tamit ndeysaan àdduna ba ñëpp moom lañu seetaan télé bi raw télé bi jiitu waaw la télévision number one de Ndongo Lo la télévision autrement de Ndongo Lo xay da nga war a wax de la chaîne télévision autrement de lan Ndongo Lo la chaîne télévision number one waaw de Ndongo Lo international waaw loolu la Ndongo rek jaajëfal gars yi bu baax a baax rek xaadim mi moom lu yàgg dëgg la parce que ñoo doon jàngandoo waaw te yow mais yow nag da nga war a wax parce que war nga ci témoin yow ñoo doon jàngandoo benn banc école jamono yooyu Ndongo Lo mi ngi woy jamono yi simbu gaynde waaw ndeysaan jamono yooyu yéen sax bu ngeen xamee Ndongo Lo grâce man maa tax parce que mooy loolu dëgg la yaa ko siiwal de waaw doo ci wax yaa ko siiwal dëgg la doo ci wax beneen direct bi bu ñëwee waaw baax na bandi nga doo ci wax waaw baax na ok gars yi kon ñu joxoon na dig daje rek di santaat suñu ndam bi lambaay lambaay bu baax a baax di wax tamit ñu koy woo ci bis bi lambaay bi nga xam ne ndeysaan yow moom fu ñu mës a woote teew nga fu ñu mës a woote teew nga wax dëgg fa yàlla moom Cheikh Niang daana woote ay cant Pikine ndeysaan booba temps demul noonu ndeysaan da nga daan ñëw teew waaw daayi waaw di jaajëfal ñëpp daal di wax ni gars yi dig daje rek ciao ciao